jëf mbokk yi seetaan ci www.baoltimes.com ñu ngi fii ci mbapat mag bi nga xamante ne nii ki nga xam ne mooy Ousmane Nar moo ko tëgg tey dajale fi gars yi ñu ngi ci deuxième combat de la soirée simple bee daw noonu ndeysaan simple bee daw noonu attention jël am na daan na ko jël am na voilà ba léegi ñu ngi ci troisième combat de la soirée boog ñaari xale yaa ngi lewaatoo lamb ji jàpp naa ne lamb ji gaaw lay doon ndax léger bi 20 lutteurs lañ fi am 20 lutteurs rek la ñu am ci léger bi ñu ngi ci teg nag yaakaar naa 80 000 waaw ar baa ngi wax ak ñoom leen fàttali yéen a ngi seen émission Lambi Bawol ñëw leen fii ci camp de garde ci bés bi nga xam ne Ousmane Nar moo ko wootee ndeysaan mbokk yi lamba ngi noonu waaw ñaari mbër yaa ngi lewaatoo déplacement gauche droite waaye ba léegi dara leeragul ndeysaan leeragul xale yaa ngi déplacé wu waaw arbitre atte waat na leen jox na ko avertissement mbokk yi ndeysaan tey di laa namee korité yemoog li nga xamante ni moom la naan le 3 mai 2022 ndeysaan ñetti fan rek dox suñu digganteeg drapeau chef de l'état li nga xamante ne mooy njaareem organisé ko moo ko jëloon daaw di ñaan yàlla rek yàlla may ñu confirmer waat suñu titre gën koo téye ndeysaan waxoon naa ko Etienne ba ñu jógee Kaolack nee naa ko pour jël drapeau chef de l'état xeex bu metti la waaye tamit beneen la pour conserver ko attention mbër ma jël na ko laa ilaha illallah jël na ko tànk ba kepp na ko ndax da koy yëkkati wala da koy tuuram déet ndeysaan waay xale yi jarul loolu teg ci sa oom bés mu wàcc xale bi mën naa bëre ndeysaan entraînement feeñ na foofu
entraînement feeñ na foofu woon na kong ci kawam nee na ko du baax mbaa du ko buddi nam naa Gouye Gui mu ngi koy wiisa tegal na ko 16 daan na ko ndeysaan xale ba daan na ko jël ba rëy na jël ba rëy na jël ba rëy na ndeysaan mbokk yi ñu ngi waaj a dugg ci beneen combat bi ci tomb di yemoog li nga xam ne mooy 4e combat de la soirée ndeysaan li ma jaaxal ci luuri gis naa fi Malaw Bébé Malaw ndax na fi am adversaire am déet loolu leneen la ndeysaan ñaari mbër yaa ngi préparé wu ndeysaan babada ngoog lamba ngoog woya neex na ndeysaan woya neex na comme niñ ko waxee rek njaareem nan ñaanal seen mbëri dëkk ñu conserver seen titre drapeau chef de l'État nan leen ñaanal ñu conserver seen titre drapeau chef de l'État arbat waaw kuma arène laaj na leen nee na leen ba ndax pare ngeen léegi am soufflé na ci diggante ñaari mbër ya attention cokaas na di wax nag ne Mbabadu Njaareem nag bëre dóor lay doon bëre dóor lay doon Mbabadu Njaareem ña nga ca kaw ndeysaan ndeysaan attention ñaari xale yi dóor nañ seddoo dóor nañu seddoo moytul dóor nañ seddoo waaye man yéen a may yàqal gisatuma yéen a may yàqal ña ngay dóorante ca kaw xeex ba métti na ña ngay dóorante ca kaw ndeysaan ana mbër ya attention jël na ko daan na ko waaye combat ba nu ma ko bëgg woon amee ma ko noonu ba léegi ndeysaan ñu ngi ci 4e combat de la soirée 4e combat de la soirée jàll na noonu waaye yaakaar naa ne jël bi ñu ko bëggee woon amee wuñ ko noonu loori suma juumul ñaar laa fi seenagum actuellement ni yaakaar naa ne 22h nangam sangam loo ci dolli tu temps bi dem mbokk yi ba léegi lamb jaa ngi daw ndeysaan ci diggante ñaari xale ya noonu waaye fi mu toll nii li ñuy soufflé ndoo ci combat daa xaw a bari luy naqaree lijjanti lay doon attention poussière baa ngay jóg mbapat li tax bëgguma ko ndeysaan mbokk yi ne nii doo xam ban combat laa leen war a toppal xaaral ma toppal leen combat mbërum Cheikh Senghor mi ndeysaan toppal leen combat mbërum Cheikh Senghor mi sama yo waay diblu waay sanday kus waay ay waay ndeysaan arbaat na leen diggante mbërum Cheikh Senghor ma nga xamante ne mooy loolu ndeysaan attention daw na ramas ko ndax dana am dara am déet loolu leneen la waaye ci kanam lay leer ndeysaan jàppante nañ ci suuf mbërum Cheikh Senghor ma bëre ñaari xale yi arbitre ndeysaan del soufflé par benn combat ñaari dañuy sonal ndeysaan ba léegi mbokk yi 5e combat de la soirée di wax rek ne fi mu toll nii neexut a lijjanti géew gi daa bëri combat da ngay dem ba am problème bi nga war a topp ndeysaan génn leen wax na ñu ngi fii ci mbabat bi nga xamante ne Ousmane Naar moo ko tëgg tey ndeysaan Ousmane Ñaar Ousmane mu egg sa woto ànd ceeg doomu ndeyam Ahmed Thiola
attention door na ko jël ci suuf ndax day enchaîner déet danaan la pompé na suuf mbër wàcc na mais mu ngi doorante suuf ñu ngi koy door suuf ay waay taf nga ko lonkal caxabal taf nga ko lonkal caxabal ndeysaan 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 na ngay jàppante waaw waaw attention jàppante na ci ka ndeysaan ña nga ca biir ñu ngi jàppante ca suuf waaw waaw lamba ngoog ndeysaan attention taf na ko jël wàcc nañ ca suuf ndax day jeex attention ragal naa mu jeex la muy cokkaas sori na ma ngay dóor ca faar ya waaye dóor yéena la moo tax du dal taf bi dafa sori mbër mën ta ràcc nga bëgg kaa taf yee ko wuy sama ne jaxabal ba rate nga pelanti rate nga pelanti rate nga pelanti pelanti kenn du ko rek la yëkkat na ko ba ca kaw non xale bi mën naa bëree yëkkat na ko ba ca kaw waaye amul dara wër na ko ndombo ndeysaan pelanti ngoog fi mu toll nag am nga pelanti ndax danga koy dugalam déet yaa yëkkat waat na ko ci kaw attention bay ko soo bëggee mu naan danga koy bay danga koy bay ko balay génn bay ko daanoo daan na ko mënta ñàkk fi ma yegg a sori ginnaaw bu combat boobu jàllee ñu ngi ci 6e combat de la soirée 6e combat de la soirée mooy daw noonu ndeysaan waaw attention ki dooru soxor lay doora ki dooru soxor lay doora ndeysaan mais bëreel bàyyi tëgg mi neex na wayi neex na waaye nag respectel combat bi ndeysaan respectel combat bi arbi ate na leen nee na ko da ngay daw passivité la ko déclencher passivité ndeysaan ba léegi ña nga ca ñaari mbër yaa ngay attention fam ko jël daa sori fam ko jël dafa sori fam ko jël sori na ndeysaan déggal loolu waaw lamba ngoog mbokk yi yéen a ngi ñuy topp ba léegi ci 3w.baoltimes.com ndeysaan lamb jàngoog ndeysaan ndeysaan ñaari mbër ku ci nekk wàcc na say tànk daa mel ni xeex la bëgg a andi taxawaay bi tollee nañ ko waaye boo dee xool ki jàkkaarloo ñun moo ko ëpp doole tuuti astafurla moo ëpp yaram boog ndax doole leneen la ndeysaan Sodou Diouf la ñuy woy noonu cokka saat na ko arbaate na leen voilà mbokk yi ba léegi ñëw nañ ci li nga xam ne mooy 6e combat de la soirée ndeysaan ñaari ñoo arbitre dafa na pour ñu déclenché xeex bi teel naa metti xeex ba teel naa neex ndax dina ko jeexalam déet den fàttali yéen a ñuy topp ci 3w.baoltimes.com attention door na ci kaw jël na ko suuf rappel na ko attention non pelanti attention mbër ma rate na pelanti ndeysaan lamb jaa ngay neex jëlaat na ko xeex nañ ca kaw ña ngay xeex bu neex xeex ba sax na ndeysaan waaye mbër ndeysaan amateur yaa ngi kaas nee nan 4 appuis am na ndeysaan waaye action bee gaaw ay waay gaaw leen balaa mbëru Cheikh Senghor bee commencé ti ndeysaan saay baal mbéj amul ci bëre day jeexal xol
ndeysaan li ma metti ñaari combat la bëgg naa jël bu nekk waaye da ngay waaru ndeysaan waaw ndeysaan mbërum écurie Mbayar ma waroon naa kaa jël ñaari mbëri ba léegi waaw bu ngeen jegante woon dana neex ndeysaan xëcc na ko ci digg géew bi xëcc na ko ci digg géew bi xaar ma orienté ndax ma ñam ci ñaari mbëri wala mu ngoog mbokk yi attention mu ngay ubbeeku waat couloir ba ñaari combat yi du mën a nekk ndeysaan li naan war mbaam war welo mënta ne bàyyi ñu jël benn xool attention door na arrière mais xeex ba ca kaw la mooy suñu ramasse la ci suuf rappelaat la attention jël si na ko mais mu rëcc na ndeysaan xale yaa ngi xeex lu neex attention ndeysaan fële jàppante nanu moytu leen fële jàppante nanu oh daan na ko fële ndeysaan oh ndeysaan lamb jaa ngay neex waaw waaw lamb jaa ngay neex ndeysaan mbokk yi ma ngoog ba léegi ndeysaan waaw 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 champion yi yaakaar naa ne ni ñu commencé woon yeggale woon ko mbaadu ku nekk daa xam sa morom li muy saf moo tax ñu tegg seen tànk ndeysaan waaye bëre noonu la léeg-léeg nga am loo andi ñëw fekk ko fa da ngay dellu ginnaaw waaw waaw Mbapata ngoog seen émission bi de Lambi Bawol ndeysaan Bastiam mbërëm mi ndeysaan attention rappel ko suuf laa ilaaha illallah ña ngay xeex jël na ko mboot na ko baaxul tafaat na ko woo laa ilaaha illallah doole ndeysaan doole ndeysaan doole leneen la ndeysaan doole voilà mbokk yi ndeysaan beneen combat gi noonu ci digg bi di dox ci diggante Xeeru Jurbel ndeysaan ak borom mbër mu xonq mi Xeeru Jurbel moo yor wax bi ndeysaan wàcc na ci tàngam attention di wax ne Xeeru Jurbel ndeysaan yàggul ci làmb waaye yàlla na may na koy supporter macha allah yàlla may na koy supporter mas attention jël nañ ko ca suuf Xeeru Jurbel attention saa da lay waaxu moytul ramas bi suuf Xeeru Jurbel moytul ah tax bi baaxul bul ko forcer ndeysaan attention Xeeru Jurbel jël na ko suuf waaye xeex ba normalul moytul am ci déception Xeeru Jurbel ndeysaan moytul am ci déception moytul jël na ko ca suuf attention laa ilaha illallah xale yaa ngi xeex waaye booy xeexi del xool ci suuf xeexal ci kaw sàmm ci suuf ndeysaan attention Xeeru Jurbel waay waaw ndeysaan attention Xeeru Jurbel daan na ko mbokk yi Xeeru Jurbel daan na ko kii yaakaar naa ne lamb jaa ngi bëgg a neex seen naa fi ndaanaan la mag loolu Hercule moo yëngal lamb ji ndeysaan kon luuri na neex waaw xale bi daa compétir ndeysaan lamb jaa ngi yëngu waaw ñaari mbër yaa ngi lewaatoo ndeysaan waaw ndeysaan
attention door na ko jël ci suuf taf na ko mboot ba waaye da la sut wet Ndama warul di gaaw a mboot njool ndax bu la yokkee da ngay dem attention bu la yokkee da ngay dem Ndama warul di gaaw a mboot njool mboot ma ca kaw ndeysaan ku ca prolonge ya puissance waaye jogaat nanu sigi nanu ndeysaan am nga wet gi waaye ndax dañ ko exploité ndax da nga exploité wet gem déet ndeysaan waaw mbapat a ngoog bu leen ñu ko jàppe ñi traversé mbapat la ndeysaan lamb jaangi noonu mbokk yi waaw ndeysaan waaw mais attention mbër nooy sukkee suuf bëgg di bëre mbër sukk suuf bëgg di bëre li nga maye bari na bari nga ci génn sukk ci suuf bëgg di bëre est-ce que di nga ci génn ndeysaan waaw ndeysaan waaw ki ces looloo neex ndeysaan rakun ca gija ndeysaan léeg-léeg ngay reporté ba ci yàgg da ngay bëgg a dugg ci géew bi songu mbër bëreek moom ndax way yu neex ndeysaan waaw ndeysaan ndeysaan lamba ngoog lépp fair play la lamba ngi noonu lépp fair play la ndeysaan attention ña nga ca suuf mbokk yi ña nga ca suuf taf na ko attention ku njëkk a taf sa loxo suuf yaa am dara non loolu du mën a ne champion la ilaha illallah jël ba rëy na xale bi ndaanaan la mu bëre amatul mbokk yi ndeysaan la mu bëre amatul Serif ñu ngi lay nuyu. delloo char bro. Serif tey ñu fekk la ci mbapat bu mag tey bu ñuy tëgg fi Sénégal kii sa diggante ki nga xamante ne nii mooy Ousmane Nar lan la. waaw déjà man si mbapat rek lañ may fekk parce que à part mbapat aw ma beneen activité lamb rek mooy sama activité favorite te Ousmane c'est un frère Ousmane nit ku baax la olof daf ne koo xamul li nga koy def ni mu la def moo tax wax fa dëgg yàlla nit ku baax la ku sawati samay mbir la ci lu ma yëngu mu néew mu bëri day taxaw sama wet donc kooku bu xewlee c'est normal ma teew quoi. mais li question bi dëgg-dëgg mooy diggante Serif Arkana ak mbëri Diourbel diggante Serif Arkana ak ndawi Diourbel ndax koo wax mu ne maa ngi sant Serif maa ngi koy gërëm lan moo ni diggante boobu. mais Serif nag mbër bu rate la xam naa moo tax ñu féetale ma si mbër yi mais bon xam nga nag jeunesse mooy avenir u dëkk su fekkee ne dañu bëgg a tabax dëggantaan su fekkee dañu bëgg a liggéey dëggantaan il faut ñu commencer ci base bi nag pour atteindre sommet bi donc loolu nag il faut mu jaar par une démarche inclusive c'est-à-dire que dugal jeunes yi jël seen ay préoccupations ànd ak ñoom vraiment pour mën a réussir ay affaire yu bëri si temps incha allah. waaw Serif kaddu gi ngay tëjee ak mbokk téléspectateur Baol Times. di leen woo ñoom ñëpp drapeau chef de l'État honnêtement dem naa comme ni ma ko waxee léegi wër naa Sénégal na drapeau chef de l'État bi fépp fu ma dem damay gis balaa mbëri di dugg si stade bi fees na nit ñi solu sañse xeeñ parfum yi neex
toog du am bruit. lamb simple loolu mooy originalité bi c'est-à-dire que amul violence je pense que loolu maa ngi ci invité waa Diourbel yëpp ñëpp ñëw vraiment ñu def ko une fête de la lutte parce que presse nationale presse locale bi ñoom ñëpp dinañ fa daje vraiment Diourbel mën si amaat ndam sur le plan de l'organisation amaat ci ndam sur le plan de la compétition. jërëjëf Serif ñu ngi lay gërëm baax a baax. merci beaucoup mon cher mais Mor Sène daf ma bàyyi nag quoi. waaw mooy loolu dina ko dégg incha allah. Mbaye Dieye moo ko wàll quoi mais grave. mbokk yi ba léegi làmb jaa nga noonu ma ngay neex ndeysaan. arbitre bi sifflé waat na seen diggante ñoom ñaar waaye làmb ji sànq seen naa fee luur yoo xam ne nii jàpp naa ne làmb ji dana neex donte luur yi xam naa du bari gëw mu ñam 10 luur xëy na tam ñu dem li nga xamante ne nii attention jël door na jël suuf rëpp na jógaat ña ngay xeex ca kaw ndeysaan bëre ba metti na si diggante ñaari mbëri ndeysaan waaw attention jël na ko suuf ca suuf wow jël ba rëy na la ilaha illallah mbokk yi sum toll nii ñu ngi dugg ci li nga xamante ne mooy poids lourd yi premier combat baa ngi noonu ci digg géew bi ndeysaan Hercule koy bëree waaye poids lourd yaakaar naa ne mu woon ngeen a def benn combat ndeysaan di wax rek ne ñu ngi jégalu nag poids léger demi-finale daf ñoo rëcc ndeysaan daf ñoo rëcc demi-finale yi waaw ndeysaan ndeysaan Déranger moo yëngal noonu lamb jaa ngay neex yaaramu ndeysaan way rek lay def masha Allah ndeysaan ñu ngi noonu ci premier combat de la soirée waaye nag du dee xool fi mu toll nii masse bi équilibré wul waaye ni ñu koy waxee ndeysaan doole leneen la arbitre soufflé na attention mooy sul door ma wàcc bi xeex nañ gauche droite ndeysaan xeex nañ ci kaw gauche droite daw na jël ko tëru na ko la ilaha illallah di mbaadu ko door mu wàcc attention mu door la nga wàcc la ilaha illallah moytul leen door mu wàcc xeex bi metti na waa luuri xeex bi metti na ndeysaan xeex bi metti na ndeysaan xeex ba metti na ma ngay door ci suuf waaye jàpp nañ leen teg ndeysaan attention paquet na ko taf ko mu rëcc ndeysaan taf na ko mu rëcc waaye rallonge ba la ci rallonge bi la joué attention bu dugal sa bopp ci suuf non moytu takk bi waaw bu la takkee da lay xar na ko daan na ko ndeysaan doole doxul jàmm moo ngoog premier combat de la soirée lamb jaay noonu ci digg géew bi diggante nga xam ne mooy Hercule bu écrit Diallo Ndiaye mooy bëreeg Bébé Malaw bu écrit Mbayar ndeysaan kii Cheikh Senghor ko andi kii Diallo Ndiaye ko andi ndeysaan combat bu doy waar ngeen di gis noonu arbitre jox na Malaw avertissement Malaw ngay génn di ñaan nee na ma ngay jet ndeysaan combat bu doy waar ñoom ñaar ñëpp adversaire boole na leen ndeysaan
arbitre soufflé na arbitre soufflé na ña ngay lewaatoo ndeysaan diggante Hercule ak ki nga xamante ne moom mooy Bébé Malaw ndeysaan Bébé Malaw daa dàq sansam tey ginnaawam arène bi xaw na see gëj ba mu jógee Cheikh Niang ba léegi ndeysaan ni ngay lewaatoo Malaw wàcce say tànk Hercule lay ramas ndeysaan ndeysaan arbitre andi ma leen fii arbitre andi ma mbëri fii attention door na ko ca kaw Malaw daa soxor Malaw dafa soxor nag attention Malaw dafa soxor Malaw soxor a tax booy ba ko fii Hercule négocier bul yàq sa carrière Hercule wàcc sa tànk door jóoloog moom Hercule jàpp ko suuf ndeysaan waaw waaw arbitre sa loole jàppante nañ Hercule moo la arrangé Hercule dugal ba sës moytul eto ba bañ na zongal na ko mu bañ zongale na ko mu bañ dañuy génn nan géew bi laa ilaha illallah lamb ji dana metti mais Hercule yaakaar naa ne combat rapproché bi moo la arrangé ndax Malaw dóor kat la Bébé Malaw loo tax gaay ba ko fi dóor kat la ndeysaan arbitre sifflé waat na arbitre sifflé waat na Malaw ndeysaan dóor kat la moytul ba léegi ndeysaan diggante Malaw Hercule fii ci mbapat Ousmane Naar bi ñu ngi bëre li nga xamante ni panin bi Sirif Arxaana la ndeysaan panin bi copain mbër mi bëre la Hercule ndeysaan copain ñëpp la sax Sirif ba léegi ci góob bi attention Malaw cokkaasaat na dóor bi la am Hercule bu dóoree yaakaar naa da ngay wàcc jóoloog moom jël ko ci suuf rappel ko bul xeex ak moom wala mu ngoog loolay bëre bi dugal sa bopp ci suuf carrément moytu mu das ata bu rocceeku baaxul ndeysaan Malaw ndànk rek li mbapat la xaalis bi bëriwul bu ci yàq carrière booy bi ndeysaan waaw ba léegi mën naa ne déedéet bul génne sa bopp waaw bul génne sa bopp ndeysaan Hercule boo ma jege woon ndeysaan mu neex li ngay bëree du la arrangé ci Malaw ndeysaan ndeysaan wàññil distance bi rapproché ba léegi diggante Malaw ak ki nga xamante ne nii mooy Hercule ndeysaan Malaw Hercule ba léegi ndeysaan Hercule Malaw ndànk rek am baaxul Hercule Malaw booye taxaw fële da ngay wax kem wàcceel la ko fële ndeysaan waaw attention Malaw bul dal sunu kaw Malaw moytul Hercule defaral garde bi Hercule defaral garde bi Hercule defaral garde bi Hercule defaral garde bi arbitre soufflé na ndeysaan temps ba mi-temps nanu sant ginnaaw bi demee mi-temps ba del siwaat
arbitre soufflé na Malaw defat na nam naan def Bébé Malaw ma ngay jet di ñaan ma nga naan yàlla na daan Hercule ndeysaan ay njool Tapha Tine waay ndeysaan waaye combat bi ñu dajale fii neexuma suma sañoon dañ leen di tas ñu daje ci final wala demi final attention daw na jàpp ko waaw looloy bëre bi jàpp ko suuf arbitre ndeysaan Coumba Arène waay waaw déplacement bi neex na ma ndeysaan Hercule sa jël bi day des bu ko jël muy xaaj da ko jël carrément ndeysaan ndeysaan attention waaw jël ko taf ko jàpp nga ko oh Hercule daan na ko Hercule daan na ko yaakaar naa ndeysaan arbitre nee na leen arrière leen ndeysaan arrière leen non bëri doon assistant bi ndeysaan loo gis sit am na daan na ko dëgg la daan na ko ndeysaan Malaw daan na ko voilà mbokk yi ñëw nañ ci li nga xam ne mooy première demi-finale de la soirée di dox ci ki nga xamante ne nii mooy Wagan Diouf ak Babacar Mbaye ndeysaan du Babacar Mbaye reporter nag waaw Wagan Diouf mooy Hercule écrit Diallo Ndiaye yaay wax ne yéen seen émission Lambi Bawol ñëw tey ci fi nga xamante ne nii mooy Kandagar ci mboot mi nga xam ne Ousmane Naar moo ko tëgg tey ngeen koy topp ci 3w.baoltimes.com arbitre bi soufflé na diggante Mbaye Babacar Hercule ndeysaan dama jaaxal nag mbëri dañoo bëgg côté boole ndeysaan ñooy lewaatoo ba léegi attention Hercule cokkaas na door na ko gauche droite taxawaat oh ndeysaan arbitre ndeysaan Papata ngoog des fois problème mu angle danga koy am arbitre soufflé na atte na leen ndeysaan ñoo le wato attention door na ko def rappel na ko mu rëcc Hercule baal sa kanam gi ngay maye attention arbitre Coumba Arène waaw baax na ndeysaan waaw mu ngoog ña ngay xeex ca kaw Hercule su ma yow nga jàpp non jàppal suuf ndeysaan attention waaye jël nga ko oh ndeysaan Ardo jël na ko Ardo ginnaaw bi ñu ànd bu rafet dem Ardo ñëwaat nan fi mu toll nii daa mel ni kii di Hercule dafa bëgg a jeexal combat bi attention arbitre caméraman waaw ndeysaan merci beaucoup Coumba Arène ndeysaan Hercule jàppanteel jeexal combat bi kanam dafa seer kenn du ko maye ndeysaan
ku daan fii Ndiol Tapha Tine ngay dajeel yaakaar na attention loolu dal na de ku def loolu ndeysaan ña ngay xeex ca kaw attention Hercule jàpp na waaye da koo bal ca kaw mu ko bal baaxul ndeysaan bal na ko ca kaw suma yow nga taf ko dóor ko mboot mu jaaxaan waaye ndeysaan macération bi tolloo na de sigil waaw ndeysaan ragal naa ne lamb poids lourd yi ragal naa ne Ndiol Tapha Tine na koy jël attention taf ba mais dafa sori bu ko may loolu Hercule bul ko may loolu ña ngay bëre ca kaw yaakaar naa ne bëre bi suuf a koy jeexal nag ndeysaan arbitre nga xool ndax kenn naa cut ndeysaan wéte na attention bu tafoo si wet gi Hercule bu ko may loolu Hercule la ilaha illallah way bu ko may wet gi dafa jeexal mu taf ci wet gi bu ko may wet gi mbokk yi mu ngoog ñëw na ci li nga xam ne mooy cappaandawu lese bi dox ci diggante ki nga xam ne mooy Gouye Gui arbitre ba soufflé na da ngay lewaatoo ndeysaan mu nar a nekk combat bu neex ndax ay ñaari naataangoo lañ ñaari xale yi mën a bëre kii day daw fiir kii mane na mboot attention Gouye Gui cokkaas na ko ndeysaan door na ko coo ndeysaan daw na jël attention Gouye Gui fa nga jël baaxul doorante nañ ca kaw ndeysaan doorante nañ ca kaw ndeysaan attention ba léegi ndeysaan ña ngay weccooy ku mbokk yi ndeysaan daal wax ne fi amoon nañ fi lu tolloog 20 litres laissé ci journée Ousmane Nar ñu bëree tey beeg si cappaandaw li ku ci nekk ñoom ñaar mérité nga ndeysaan laale baaxu góor la attention Gouye Gui daw na jël mboot ba ndeysaan wet ga moytul kalba ca kaw sori na ey la ilaha illallah xale yi bëre nan ndeysaan Gouye Gui bul forcer attention la ilaha illallah ho la ilaha waa mais Gouye Gui lii la leen di champion waa Gouye Gui lu mu dem nii tey exploit bi nga def lan la Gouye Gui li nga liggéey rëy na voilà mbokk yi ñëw na ci li nga xam ne mooy final bi dox ci diggante Ndiol Tapha Tine ak Babacar Mbaye ndeysaan waaye du Babacar reporter nag ndeysaan jàppante nañ sa kaw Ndiol Tapha Tine di mbër moo xam ne mbër mu mënee tànk la mbër muy mboot la mbërum Cheikh Senghor la ndeysaan mbërum Cheikh Senghor la ndeysaan jàppante nañu ca kaw diggante Ndiol Tapha Tine ak Babacar lamb ji nu mu demee nii ndeysaan jàpp na rasu ma ngay pompe attention dooral ma door
ndeysaan attention combat ren nan foofu du baax ndeysaan ba léegi diggante Ndiol Tapha Tine Babacar Mbaye ñoo finalu lóor bi sànq ci lese bi Gouye Gui Ndofène moo daan ndeysaan Ndiol Tapha Tine waay di wax rek ne Ndiol Tapha Tine dafa exempté woon benn combat la bëree dañ ko may mu ñëw def final direct fii ci Kadagar ndeysaan ñaari mbër yaa ngi ca ndeysaan waaw maamu jàngoog mbokk yi Ndiol jéem na ko taf pour plaquer ko waaye baaxul dafa xaw a sori wiite na ko waaye dafa wiite rek bàyyi dafa waroon rappel ndeysaan mbokk yi ma ngoog ba léegi diggante Ndiol Tapha Tine ak Babacar ñu ngi ne tek kii rek ngay dégg reporter yi ndeysaan drapeau bi mënta ñàkk a neex Sirif Arxaana lañ ko tuddee ndeysaan Ndiol Tapha Tine ma ngay pompe ci suuf ñu xool ba xam kan mooy ñibbee drapeau Sirif ndeysaan ndeysaan fàqat na ko génn ci wet gi waaw ndeysaan yaakaar naa ne Ndiol kii for nga daan ko foog nga duma ko faaw nga xeex ndax doole ji ndeysaan wàcce say tànk Ndiol balaa mu lay ramas ndeysaan waaye yaakaar naa dafa bëgg mu ramas ko mu dóor ko mboot ndax Ndiol Tapha Tine mboot kat la ndeysaan tet bul dóor si bopp ndeysaan arbitre nee na ko bul dóor ci ndong dóor si ndong day yëngali yuur bul dóor foofu ndeysaan boo léegi arbitre sifflé na génn seen diggante Ndiol Tapha Tine ak Mbaye ndeysaan Mbaye nag turu bëre ba ama réer turu lambam ndeysaan waaw Ndiol Tapha Tine mbërum Cheikh Senghor la mooy manager am nekk foofu ñaan écrit Mbayar attention la muy dóor baaxul ramas na ko ay waay doole ndeysaan tet Ndiol Tapha Tine am na pelanti rate ko ndeysaan ndeysaan dafa waroon a daan foofu loolu kenn du ko maye punkal mu toll nii boo ko yeggee foofu exploité ko ndeysaan arbitre atte war na lan la ardo la mi-temps mi-temps wala mbokk yi ginnaaw bi ñu demee mi-temps ba del siwaat arbitre war nañ ci géew bi soufflé ñu ngi leew ndeysaan ku ci nekk sa course wax na ak yow Cheikh Senghor wax na ak Ndiol
Mbaye Babacar ay mbokkam wax ak moom ndeysaan waaye Mbaye Babacar reporter sa turandoo ngay faralam déet ndeysaan ku daan baax na ndeysaan njaaxaan naan lay toogee ñangook njool Tapha Tine ndeysaan yaakaar naa ne cokkaas si kaw rappel ci suuf mën naa am yéeg ko jàll ndeysaan waaye doole koy def ba léegi fii ci Camp de Garde daanaka 1h du matin jot na attention Mbaye bëgg naa dem bu demee dana baaxam déet ndeysaan déet njool fa nga demee baaxul da nga yooru déet kalba sori na ndeysaan déet bul def bul xeex foofu ndeysaan bul jaay combat bi door na ko ndeysaan ña ngay xeex lu neex ndeysaan wis attention ndeysaan ña ngay xeex ci suuf ndeysaan Mama Lamine nee na dafa diw Mama Lamine nee na dafa diw Mama Lamine nee na dafa diw mbër mu diw kii wow koŋ nga dafa diw waaw ma ngay nin nag faar yaa ngay nin de loolu jaaxal na ma ci de am meew mi la ndeysaan njool Tapha Tine Mbaye Babacar attention Ousmane Naar sama fat macha Allah neex na jogonal la ndeysaan njool li nga koy may sa waay doole ji bari na moytu mu eto la yéeg la jàll mbaa mu yëkkati la day buddi ndeysaan ni nga taxawee te xabal wéeru mën naa am ndeysaan ña nga ca ndeysaan dafa ndeysaan li naan doole leneen la attention kalum biir ba loolu mënta ne kalum biir ba mënta ne waaw pompel ci faar yi mu bàyyi nga xool looyam problème yaa ngay démarrer ndeysaan arbitre sifflé waat na ginnaaw bi courant bi ne may ñëwaat ndeysaan njool Tapha Tine ndeysaan ma ngoog ndeysaan mais coach Robert sa mbër tey bu tolloon fii di doon njool Tapha Tine tey lan nga koy digal xam nga nit ku ne da nga Tapha Tine njool Tapha Tine dafa am fort njool Tapha Tine dëgg mooy saj tànk ci suuf waaw mais bu bëggee bëre kaw saa waay day tëj bëre bi parce que da koy croisé ci kaw ba pare xañ ko ngembali bu boobaa doo am appui boo pour mën a def action loolu la war a bañ nag. waaye ki nga xam ne mooy Mbaye Babacar tey boo ko indi woon tey lan nga koy conseillé mu toll nii. Mbaye Babacar moom li muy bëre baax na seulement nag dafa ñemewut def action parce que nit ki vraiment boo ko waaw ñemewut jël risque loolu mooy problème am mais nit ki boo ko ronwee ba ci suuf am jàpp ba jekk moom jàpput war ngaa mën a def action voilà loolu nag mais nag moom dafa ñemewut jël risque trop day défendre rek waaw loolu la. ndeysaan koo koy coach Robert dafa xam bëre ndeysaan nekk foofu ci écurie góor yam ndeysaan lam wax téere la mongoog ndeysaan ñaari mbër yaa ngay xeex ca suuf mbër yaa ngay xeex ca suuf jàppante nanu ndeysaan lang daar na li naan lang daar na waxi mag dem na ndañ caali fi mu toll nii daan rek mbaa daanu moo fi sës ndax jàpp naa ne avertissement amagu ci ndeysaan bëre leen bu leen niil drapeau Serif warta niil ndeysaan bëre arbitre atte war na leen daa mel ni deuxième mi-temps lan toll noonu am déet non
kii mbaa juumul ndeysaan avertissement